أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc ñu dellusiwaat ci sunu bind tey ci téere bi di Masaalikul Jinaan te ñu ngi war a tàmbalee ci naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa alxawqala sëriñ bi nee na naqulu danañ wax baadal ibtidaa ginnaaw ba nu tàmbalee bil basmala ci wax bismillahi rahmaani rahim walhamdi ak wax alhamdulillahi rabbil alamin wassalaati ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summa alxawqala topp wax laa xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim kon dañ ko tënk ñu ne ginnaaw loolu lépp mu indi benn muqaddima maanaam mu ñëw ci muqaddima ñu doon wax ndax bi mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun kon ci muqaddima boobu la bëgg a sóobu waaye nag ginnaaw bi mu jiitalee tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim sant yàlla julli ci yonent bi waaye dàq pexe ak kàttan ci jëmmam xam ne kat lépp rek dañ koy delloo ci yàlla pexe yàllaa ko moom kàttan yàllaa ko moom ab jaam amu ci dara mu ne ginnaaw loolu nag al ilmu xam-xam inda al ulama fa borom xam-xam ya yanqasim dana séddalikoo li zahirin jëm ci bu feeñ wa baatini ak bu nëbbu sirran di mbóot wala di sekkere ko tim boobu nëbbeef nañ ko xam-xam daal bu ñu ñu delloo ci borom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñaari xaaj am na lu ñu tuddee xam-xamu zahir am na lu ñu tuddee xam-xamu baatin zahiruhu bi nga xam ne moo feeñ al muslihu mooy bay aji yéwénal wala bay aji defar lil amali ñel jëf yi wal baatinu bu nëbbu ba al muslihu mooy bay aji yéwénal lil axwaali ñel mbiri biir ya kon ñaari xeeti xam-xam moo am xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin benn bu ci nekk nag am na lu ko tax a jóg de xam-xamu zahir moom loolu mooy rek defar jëf yi masalan tey lu mel ne wàllum sharia moom bu ñëwee daf lay jàngal jëf ji nuñ koy defee su dee julli nuñ koy defee mu ne la kat da ngay jiital kàbbar almal jàng fatiha jàng saar boo paree rukkoo sujjóot ba julli ko jeex sëlmal ak ci aju yépp fii ngay toog taay fii wuroo fee toog ba tey boo ñëwee ci koor heure bi la ñuy xëdd heure bi la xëdd di passé ba noppee nag ba keroog jant bi soo bul lekk bul naan bul jotee yooyu yëpp dañ la koy aaye kon loolu xam-xamu zahir moo la koy jàngal lii mooy ndox mu laab waaw lii laab na lii laabut yére bu amee sobe da nga koy raxas waaw xam-xamu zahir bi daal yooyu moo ko tax a jóg nu ñuy yéwénalee jëf yi waaw azaka nuñ koy defee aj màkka nuñ koy defee jaay nuñ koy defee lan lañ ci taamu lañ lañ ci taamuwul ab sëy lan mooy ay ponkam lan mooy ay atteem waaw naka la ñuy fase ban fase moo wér ban fase moo wérul kon bu ñu xoolee ilmu zahir moom yooyu moo ko tax a jóg te moom mooy sharia
amma xam-xamu baatin moom li ko tax a jóg mooy fay baaxal jëf yooyu yi ngay def te mooy lu mel ni ixlaas ga. xam nga boo xoolee bu julli jotee nga jàpp ba set dem ca jàkka ja bu dee tusbaar la nga julli boo demee ba sëlmal yow moom ci charia dañ naan la yow wàcc nga sa jaan wàcc na maanaam daal yow julli nga niñ bëgg ku ko jullee. waaye nag su boobaa xam-xamu baatin moom moo cay des nag waaw moom mooy xool ba xam yow ndax julli ga sellal nga ko ba nga koy def ndax yàlla tax ak ndax teewal nga ko moom loolu lay lijjanti moom. kon ñoom ñaar kenn ku nekk la ngay liggéey ak la sa morom di liggéey am na ak wuute. moo tax kon nii nit ki yittewoo xam-xamu zahir noonu la war a yittewoo xam-xamu baatin ndax xam-xamu zahir rek doyut waaye xam-xamu baatin rek doyut. dana la ci indil ay exemple. fa awaloon bu njëkk ba du'i woowef nañu ko bismi tafaquhin ci turu fiq. xam-xam bu njëkk ba mooy xam-xamu zahir moom la ñuy woowe fiq. wasaani bu ñaareel ba waaye wattaf nañ ko anum jële ca borom xam-xam ya bi tasawufin su dee xam-xam bu ñaareel ba nag moom la ñuy wax xam-xamu tasawuf. kon ñoom ñaar benn mënu cee ñàkk. fiq bi moo lay jàngal ne naka ngay jaamoo yàlla su ko defee tasawuf bi moom moo lay xamal jëf ji nga def kat soo noppee noo ca war a doxee ba doo ko yéemu waaye tamit doo ca gis sa bopp te ba nga koy def tamit yàlla dong nga tax nga di ko def. waaw ndax bu fekkente ne julli nga ba àggal te yow amoo ci ak sellal amoo ci ak teewlu jëf jooju moom du la jëriñ. su ma topp taqdimul fata jiitalug ascam alfiqha xam-xamu fiq ala tasawufin ci xam-xamu tasawuf wujubu ak waram xadin jalaa feeñ na. su ko defee nag ñaari fànni xam-xam yi li ci warteefu ab jaam mooy rek mu jiital fiq. kon fiq la war a jiital jàng ko ba maîtriser ko. waaw ndax ma war a jiitu ndax moom moo lay jàngal ni nga war a jaamoo yàlla. ndax balaa nga naan damay sellal li may def faaw nga xam nag la ngay def noo koy defee moo tax xam-xam fiq bi ngay jiital moom ngay jiital ci tasawuf loolu nag daa war. waaw soo ko jiitalee ba pare nag ba maîtriser say jëf ba pare nag xam-xam tasawuf door a ñëw ko defee moom mooy tax jëf yi mën a rafet. nga bàyyi xel ne tasawuf mi ñu lay wax moom mooy ihsaan nga xam rek. waaw ihsaanukum an ta'budullaha ka annakum tarawnahu mooy ngeen jaamu yàlla daal ba mel ne yéen a ngi koy gis. sëriñ bi nee na fa man intama ngay wax ko askano ila ixlaalil awwali jëm ca xëtt bu njëkk ba képp koo xam ne daal bu njëkk ba danga caa set wicc nga xam ne yow doxoo ca kooku xalaka dana ala ko fi dunya ci àdduna bi xukmil ulama ci àtte borom xam-xam yi. boobu mooy fiq. képp koo xam ne daal da ngaa gannaawal fiq yow yitte woowoo ko doxoo jëm ca defu ko daal muy sa mbir da nga koo gannaawal. sëriñ bi nee na koo ko def kooku de dana ala ko fii ci àdduna waaye nag ci àtte borom xam-xam yi. ndax charia dafa tëral ab luwaa képp koo xam ne danga nanguta julli yow moom dana teg sa kaw te mooy dañ lay faat. waaw wala sax benn ci ponk lislaam yi nga lànk na doo ko def su boobaa moom su fekkee atteb charia mi ngi dox yow moom dañ laa war a faat. moo tax mu ne xelaka dana ala ko fi dunya ci àdduna bi xukmil ulama ci atte borom xam-xam yi. wa man yakun ku nekk saa ixlaali di boobu mu xëtt bi saani ca ñaareel ba képp koo xam ne da ngaa xëtt xam-xam bu ñaareel ba xam-xamu baatin ba tam moom mooy tasawuf. yow daal yaa ngi dund maanaam sharia mais tasawuf moom da nga koo gannaawal sa yoon nekku ci
itewoo ko kooku moom yaxaliku dana alaw ko xadan ëllëg bi xukmi zil jalaali ci atteb yàlla mi borom màgg. su fekkente ne yaa ngi jëf waaye nag la ngay jëf sellaloo ko ci àdduna moom mën ngaa mucc, ndax bu julli jotee yaa ngi julli, bu koor jotee yaa ngi woor, te yaa ngi joxe asaka, yaa ngi aj màkka di dem ak ñëw. yow moom lislaam danaan la d'accord na ak yow, mais la ca biir man sama yoon nekku ci loolu moom atte yàlla la. waaw doo julli ba pare kat ñu naan la yow daal sa julli gi déedéet, la ca biir yàlla koy atte, foofu kenn mën fa àgg. moo tax kooku mën naa mucc ci àdduna, mën naa am jàmm, waaye bu ëllëgee nag bu ko suñ borom xisaabee nag fa lay alakoo, ndax lam daan jëf yàlla taxul. waaw amaana ba mu koy def nit ñi taxoon, yàlla taxul mu di ko def, wala sax ba mu koy def ngir rek bëgg a sooy bakkanam mucc kenn bañ koo rey dong nga tax. waaw kon lay mel ne kooku moom luwaa boobu bu amutoon du julli, kon kooku ëllëg lay alako. kon nag fa waajibun aji war la leen bàyyi ci jaam yi turan mboolem seen jamoxa ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp li koy yanaaloo ngir ñu am al ajra ab yool. kon sëriñ bi nee na daa war ci jaam ñi ñoom ñëpp ñu boole ñaar yëpp, mooy ñu boole fiq waaye tamit boole tasawuf. loolu yi mooy tax ñu mën a am ab yool. sëriñ bi nee na wa man tafaqaha képp koo xam ne dangaa fiqu dangaa soobu ci fiq bila tasawufin ci lu dul tasawuf, kooku defa zu tafassuqin borom ak faasix la sarihin gu wóor gu leer nañ fa def xamal. képp koo xamante ne daal yow daal yaa ngi dund fiq, li mboolem li fiq jàngale lépp yaa ngi koy sàmmwante di ko def, waaye daal tasawuf ga da nga koo gannaawal soo leen nekku ci, kooku moom ab faasix bu wóor la, faasix bu leer nañ la ci lu dul benn werante. wa man yakun ku nekk bi aksi sa ci safaanub lii fa innahu naka moom amaadoo jàngal nan sha'nahu miram ila tazanduqin jëm ci ak sindiq. képp koo xam ne nag danga nekk ca safaan ba, maanaam daal yaa ngi dund tasawuf waaye daal fiq lim santaane soo yéen nekku ci danga koo gannaawal, kooku moom ab sindiq lañ koy jàppe. waaw ndax doo wax ne kat man li yàlla soxla mooy ab xol bu baax, man sama xol baax na kon jërul mooy julli, jërul mooy woor. waaw loolu da boo ko defee sëriñ bi ne na yow ab sindiq nga, ab sindiq lañ lay jàppe. waaw ndax da ngay mbubboo loo xam ne gëmoo ko, ndax bu fekkente ne sa xol baax na defaru na faaw kon dana feeñ ci say cër. mu ne waman jamaa ngay wax ku boole li fiqihim ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf foofu moom allazi mooy ka nga xam ne xuqa yeyeef na loxoo ñel ko añu tabax ñu toppeef ko. sëriñ bi nee na képp koo xam ne nag da ngaa boole ñaar yi mooy fiq ak tasawuf, da ngeen xam ne daal kooku mooy ki nga xam ne moo yey ñu topp ko. waaw kon ki ngay topp danga ko war a natt ba xam ñaar yi amee na ko, te mooy fiq ak tasawuf, ñaar yëpp daal na koy dund. waaw boole sharia ak xaqiqa. sëriñ bu toll fii mën nga ko topp, waaye sëriñ boo xamante ne moom dafay appliquer fiqe dong wala tasawuf dong, kooku moom bul ko topp, ndax kooku mën na laa sànq. kon nag na boole ñaar yëpp, kooku mooy ki nga xam ne moo yaya topp. mu ne axraja génne na sal xukmi bi la at al imaamu Malik. atte bii nag imaam Malik mooy ki nga xam ne moo ko génne, rahimahu yàlla na yërëm ko, radiya yàlla na gërëm ko anu ci moom al maliku yàlla mi nga xamante ne mooy aji moom ci moom moo aji moom lépp loo fi gis rek moo ko moom, ci moomeelam la nekk. walillahi mulku samawati wal ardi. kon mbokk yi dañuy taxawlu foofu rek ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp ak jëriñ. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.